dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News xibaar yu bare yitteel yéenekaay yi altine tey ji juróom-ñaari fan weeru avril atum 2025 Walf Quotidien xëy ci li ñu tuddee lenteur de la justice maanaam yoon ak ni muy doxe te waa Pastef yu bari jàpp ni dafa yéex yéenekaay bi ne moo taxit ministre de la justice ña ngi ko ca yekk keteme Ousmane Diagne jeté en pâture la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk xët gu njëkkul l'Indépendant ñu tuddee loolu le malaise Ousmane Diagne journal bi ne dossier judiciaire yu bari yu soxal ñi ne woon ci nguur gi waa Pastef jàpp nañu ne mënoon naa gaaw tax ñu bari ca ñoom di ko ñaawlu kilifay réew mi sax yéenekaay bi ne dugg nañu ci ndax keroog président Bassirou Diomaye Faye ba muy janook taskatu xibaar yi daanaka loolee la wax le Dakar waa ne maa leen di yeggee li ci président Bassirou Diomaye Faye wax keroog nee na sénégalais yi am nañu sañ-sañu teg pression justice ngir mu def liggéeyam def ko it ci anam gi mu gën a ci ni mu gën a gaawee journal bi ne waaye loola njuumte gu rëy la ci président Bassirou Diomaye Faye une maladresse la ko yéenekaay bi tuddee ne moo ndax daa wone seen ñàkk mën maanaam impuissance wala fuite de responsabilité la lii quotidien ne lu mu ci mën a doon daal Ousmane Diagne tient tête à Pastef yéenekaay bi ne pression politique yi ñuy teg ci kawam taxul ministre de la justice tërëf benn yoon journal biy fàttali ni waxoon na leen keroog ci assemblée nationale bu kenn yaakaar ci man may teg pression juge bu mu mën a doon ndax awma ci ñoom benn sañ-sañ awma it ci ñoom benn dogal coow li lépp nag tax direct news naan va-t-on vers le clash entre Diomaye et Ousmane Diagne yéenekaay bi dafay laaj ndax jëmuñu ci tàqaliko mbaa coow lu rëy diggante ministre de la justice ak président Bassirou Diomaye Faye googale coow it le verdict news def na cab jàngat yéenekaay booba nag la mu gis ci ginnaaw song yi ñuy song ministre de la justice Ousmane Diagne mooy loxol Aminata Touré journal ba yemu ca ndax ma ngay jéem a yët jàngat li waral yooyale cong yéenekaay bi ne buñ sukkandikoo ci Jeune Afrique mi ñu le quotidien yeggee édition wu 4 janvier 2023 wam Aminata Touré mooma ab rapport d'audit IGE daal dina koy épinglé maanaam joxoñ nañ ko baaram tuma ci ñaari milliards yoo xam ne ma nga doonu pax ba mu jiitee conseil économique social et environnemental yéenekaay bi ne Aminata Touré it xam na ne bu nu doxalee yoon dëgg moom mënta mucc ci ñu justice du topp waral tey kon muy xool nu nuy songee ministre de la justice mooma ba faagaagal ko ñu des ak moom Aminata Touré mi ñu Sud Quotidien ne wax nay dëggam ci justice ak ni muy doxe ñu bari jàpp ni dafa yéex wax na itam ci yenn dossiers yi ni nu koy gérer ak dialogue politique bi ca l'info moom Aminata Touré ma ngay joxoñ yoon wi Ousmane Diagne ngir justice bu gaaw ca l'éveil moom Aminata Touré mu naan il faut accélérer la cadence reddition des comptes bi nee na nanu ci baral jéego ñépp ñi nga xam ne dañoo def naka su dul noonu ci alalu réew mi yoon def ca ñoom la war waxtu woowu waa Cour des comptes ngay ragg seeni der ci yéenekaay yu bari Vox Populi ne Cour des comptes kay solde nay comptam daal di leeral it lu bari gannaaw rapportam bi fi jur coow Alioune Niane président chambre de discipline financière contre attaque dal ci kaw ñuy yàq cour bi ketame naan woy politique yaa leen di joxoñ yoon wu nuy jaar mu ni ñoom nekkaluñu fi benn pouvoir ndax ñoom pouvoir lañu mu ne it contradictoire bu soxal rapport booba def nañ ko ak administration yi joxe yooyele xayma mu ne it rapport Cour des comptes bi nu fësal fan yi weesu te mu jur coow la ko yitteeloon du ministre yi newoon ci wàllu finance wala économie mu ne itam wàllum certification de compte amul ca Cour des comptes leeral la ñuy def xamle ne itam booba lépp cour mënta xayma koom-koomu réew mi ci ñetti weer rapport biñ naan signé nañ ko signé wuñ ko it Alioune Niane nee na signé nañ ko dëgg ndax ñoom mënuñoo génnee ab rapport bu nu signé wul enquête tuddee loola yépp les vérités d'Alioune Niane muy dëggi Alioune Niane ci tuuma yi ñu teg ci kaw Cour des comptes gannaaw seen rapport bi jur coow mu ne nag duñu may benn pouvoir muy dugg ci seen liggéey ñoom waa Cour des comptes mu ne it bu nuy wax situation finance publique nekkul loo xam ne aw enquête la gu nuy def ci ay nit te libération mu ne li leen yitteloon mooy administration yi nga xam ne danoo joxe ay données maanaam ay xayma contradictoire it mu ne respecté nañu ko maanaam bu nu la waxalee lii yow administration ñu woo la laaj la nga wax la cay dëgg tax 24 heures ne Alioune Niane wax na lépp ci rapport Cour des comptes boobaak nanu ko liggéeyee ak coow li mu jur point ak tu ne weet dina it ñiy wax ne booba lépp rapport signé wuñu ko laas ne loola yépp kay Cour des comptes ragg na caw deram la Cour des comptes se lave à grande eau la yéene kaay ba wax ca xëtam gu njëkk l'observateur it yeggee ñu kàddu yi Alioune Niane yooyu ak révélation yi mu def ci koomu réew mi ni nu ko càmbareek xayma yi nu ci fësal yéene kaay booba ne keneen ku waxit ci tolluwaayu réew mi ak l'armée bi mooy Amadou Ba premier ministre ba woon journal booba it yeggee ñu kàddu yi maître Babacar Ndiaye directeur général société nationale de recouvrement muy wax ci koppari réew mi ni nu ko yore woon ak ñi ci defi ñaawteef jàpp ne loola nag ministre de la justice moo am responsabilité bu rëy te itam kàddu yi président Bassirou Diomaye Faye yëkkati keroog moom la gën a soxal mu ne nag dafa war a tegi jéego yoo xam ne dafay gën a jëmmal justice gën a itam baral liggéey bi liggéey yëpp SNR
di société nationale de recouvrement nag mu ne ay cantaane yu jóge ci ñi newoon ci nguur gi daal dina yéexal liggéey ba gàllankoor ko bu baax a baax. Oumar Sarr nag mu ne waroon naa am gàcce dëgg di yëkkati kàddu ci tolluwaayu réew mi ak jafe-jafe yaaskan wiy jànkonteel. source a waxtu wooba naan ñu ñi am jafe-jafe dëgg kay mooy commission de la carte nationale de presse yéenekaay bi ne booba lépp kuréel doon defar carte nationale de presse ngir taskatu xibaar yi jafe-jafe koppar dëgg la am moo tax booba lépp carte mënatuñu koo defar yéenekaay bi ne li sabab yooyele jafe-jafe nag mooy fonds d'appui et de développement de la presse genn wàlla ga dañ ko doon jël di ko jox booba lépp commission ngir muy mën a fay société biy defar carte yi ngir taskatu xibaar yi yéenekaay bi ne waaye atum 2025 bam teroo ba tey benn dërëm booba lépp commission jotu ko tax liggéey ba tagga témbe taskatu xibaar yu bari yu bëgg am carte nationale de presse it yéenekaay ba ne mënuñ ko am tax Guy Marius Sagna di interpeller ministre de la communication ci jafe-jafe booba ana kañ la ñu koy mën a saafara ba taskatu xibaar yi mën a def seen liggéey ni mu waree. Teranga Naval mi yoroon lépp luy liggéeyub transport logistique ak sécurisation ci pétrole ak gaz bi fa nu koy liggéeyee Libération ne tas nanu ko. journal bi ne booba lépp société bu ñu taxawal ci njeextalu atum 2023 ngir jëmmal privé local bi capitalam la ca gënoon a bari yéenekaay bi ne dafa tàbbi woon ci loxol ñoo xam ni France lañu jóge ngir ñaar fukki at ak juróom waaye Aline Gueye directeur général Petrosen Holding SA bi yéenekaay bi ne dafa dakkal lépp delloowaat les compteurs à zéro jublu ca tegaat lépp ci loxol Sénégal Air Sénégal ak AIBD yor bi ca ñoom la xëy waxtu woowa tuddee leen gouffre à milliards à l'agonie maanaam ñaari kër la yoo xam ne yéenekaay bi ne la ñuy lekk ci milliards bari na lool te tey ñoo ngi ci sukuraat yéenekaay bi ne waaye premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ñaar fukki commandement di ay cantaane jàpp ne bu nu ko doxalee yooyele kër dana suqali wàllum science yéenekaay bi ne moo tax a jóg espèce bus ñaareelu édition booba lépp tournée yéenekaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye sumb na ko démb réew mi quotidien it ca la dellu siwaat ne science spatiale lañu bëgg a suqali maanaam lépp lu jëm ci xel toog saytu wàllu jaww ji tax le soleil ne l'espace en ligne de mire yéenekaay booba it dellu siwaat ci caravane espèce bus bi président Bassirou Diomaye Faye lancé démb journal bi ne tournée la boo xam ne dana yóbbu booba lépp caravane ci fukki région ak ñeent yu Sénégal yéenekaay bi ne ñu fas ko yéene nag amal ci ñaar fukki étape ak juróom jubluwaay ba fexe di élèves yi lépp lu jëm ci wàllu science ak espace ñu yitte woo ko point actu waxtu woowa yéggeeñu kàdduy président Bassirou Diomaye Faye yi mu yëkkati keroog ba muy janoog taskatu xibaar yi moom njiitu réew mi mu ne la yitte woon assise de la justice yi nag du woon ñu changer régime mu ne it premier ministre bu am doole dafa baax lool sax ci doxal li njiitu réew war a doxal cim réew waaye Mansour Faye moom gisee wut ni ca l'éveil ma nga naan de la pitié pour le président du palais de la république qui avoue son abdication nee na président Bassirou Diomaye Faye dafa nërmeelu tëdd ci kanamu premier ministre Ousmane Sonko la ko war moom njiitu réew mi fasu koo yéene doxal te wane na ko ci kàddu yi mu yëkkati yéene kaay booba daaneel ca loola yëkkati ci njëgu courant bi mu ne léegi tey ñu wàññi ko teral quotidien it loola lañu xamal ne ñu ngi jëm ci wàññi njëgu courant bi journal booba ne ministre de l'énergie du pétrole et des mines Birame Souleye Diop a ko xamle ne njëgu kilowatt heure bi dana jóge ci 117 francs dem ci 60 francs maanaam fukki dërëm ak ñaar léegi fa waxtu woowa yeggee ñu kàdduy ministre Daouda Ngom mi defa bilan d'étape maanaam xayma fi mu toll ci liggéey bi waxit ci contrat wu ñeen fukki milliards ak juróom parc an justice ak opposition bi libération moom di wax ci borop ñeen fukki milliards ak juróom benn bi sojib gàddu ngir ñu tabaxee woon ko université Amadou Mahtar Mbow yéene kaa bi ne booba lépp bor nanu ko ngar daajoo sax baaxul boole ci contrat booba mu soxaloon dañu ko mujjee résilier maanaam mujjuta antu éco di koppar gu bees gi nu bëgg ci Afrique sowu jant Sud Quotidien moom la xëy yitte woo wax ci yéene yi ak li mën a nekk jox ca kàddu ay borom xam-xam ci wàllu koom bokk ca Ndongo Samba Sylla Mamadou Mignane Diouf coordonnateur forum social sénégalais ak ñeneen leneen lu yéene kaay yu bari it xëy yeggeenu mooy livre bi Madiambal Diagne bind ci maître Abdoulaye Wade Le Quotidien ne ca booba lépp livre ku ne joxe nga sa wàll ci Abdoulaye Wade journal bi joxoñ Seydep Habib Sy Amadou Ba Babacar Gaye maître Doudou Ndoye ak ñeneen Madiambal Diagne ne man damaa jëflanteeg Abdoulaye Wade xool naa ko waxtaan naa it ak ñoo xam ne ñu ko jege woon lañu lool Les Échos ne moo taxit ca booba lépp livre Madiambal Diagne def nay révélation yu doy waar ci Abdoulaye Wade yéene kaay ba tudd révélation yi ci mbiram maître Babacar Seye Amadou Ba premier ministre woon ne Abdoulaye Wade def na ma directeur général des impôts et domaines te xamuma Ismaïla Madior Fall def seede wu am solo ci Abdoulaye Wade dolli ci sàkku ci kilifa yi ñu waajal màggal téeméeri atam ci atum 2026 ñu des ak booba lépp yéene kaay bu nuy wax ci recours bi opposition bi nar a dugal ca conseil constitutionnel ngir songu luwaab Amadou Ba bi journal bi ne groupe takku wàllu paren te ay non inscrits it fas nañu leen caa yéene jàppale ca Le Quotidien moom APR ay dal ci kaw président Bassirou Diomaye Faye kaddu yi mu yëkkati ci Macky Sall keroog ba muy dajek taskatu xibaar yi ca l'info it APR naan lépp luy jumtukaayu l'armée bu nu génnee ci feetub 4 avril bii nanu xam ne Macky Sall la ko fi def waral ñu ni kon Macky Sall lañu war a delloo njukkal
njukkal ci l'armée beeg fi mu toll tey te mu fës keroog ñeenti fan weeru avril bi ñuy màggal sunu indépendance. Walf Quotidien ne xew-xew booba nag la ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dalal njiital Guinée-Bissau Embalo merloo na lool opposition mooma lépp réew. ca l'Observateur waxtu woowa ka doonoon premier ministre ca Guinée-Bissau mooma di Nuno Gomes Nabiam ma ngay tuumal Embalo ne dafa bëgg a dugal seen réew ma ci guuta bu ko defee mu mën a des ca nguur ga. ma ngay waxit yéeneem ci joxey saafara ngir coowal Casamance gi fay ba faw. ñu jeexal ci tàggat yaram ak Tribune Sport mi ñu yëgal ne Boy Niang dëkk Reug ku ne dig na sa morom jahannama ci combat bi war a dox seen diggante ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weeru juin bii nu dëkkmal. gayndey Sénégal yu ndaw yi am lu yees fukki at ak juróom-ñaar di U17 yi nag record gis leen ñu dëkkmal quart de finale yeeg mondial bi ci jongante war a dox seen digg ak Somalie bu 19h jotee. ñu leen di ñaanal ndam di leen ñaanal yéen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.